defar na leen tàggat leen nan la ñu liggéey ci yoonu murid ba lawal mouridisme ci Sénégal ndax sànq yaa ngi koy wax ni sëriñ bi d'abord avant tout dafa national avant même ñu koy yóbbu. waaw gis nga seex yooyu sëriñ bi defar ku ci nekk sëriñ bi dafa am particularité bu mu am ni ma koy waxee sëñ Tuubaa lépp daf ci am particularité waaye aw nitam nag daf cee rawati ndax dafa wax ne xawaytu maa xawaahu saabiquuna wa jaani xawmun muraafiquuna nee na koo fi dégg ñu koy tudd la mu am naa ko am lu mu amut nag mooy lan wa jaani xawmun muraafiquuna ay ponkal yu toll ne ñoom ma topp fi ne góor yàlla goo fiy dégg rek boo ko nattoon ak Cheikh Ibrahima Fall du ko wat mukk léegi ay ponkal yu toll ne ñeen fi daan dégg ñoo topp sëñ Tuubaa loolu la ñëpp amutoon ponkal mu nekk yaa doonoon ponkal fa nga nekk waaye amoo ponkal mu toll ne yow bootu ci sa gannaaw loolu la sëñ Tuubaa rawee ñu bëri sëñ Xalil Mbàkke moom sëñ Moustapha Hafsa dafa wax sëriñ Tuubaa xasida gu doy waar ci melal comme lii ngay laaj rek wax sëñ Tuubaa ne ko fa makaarimul axlaaqi xad wazaataha fi saxbikal abraari wal ulamaa yi nee na makaarimul axlaaqi nag dafa yaatu daf ko jombale sëñ Tuubaa moo tax mu ne ko da nga koo séddale ñi nga àndal ndax fi mu ne boo ne diw dafa teddi jikko da nga affirmé am na koo xam ne da lay mën a wax ne diw teddul jikko nee na point boo xam ne place boo xam ne boo fa tegee nit affirmation négation dafay mën a am du ma fa teg sëñ Tuubaa ndax dama koy saxal am ku ñëw dàq ko nee na fa ma koy teg moom négation du fa mën a am moo tax mu ne ko loolu foofu du sa place ñi nga àndal nga fa teg daal ne sëñ Dame Abdourahmane Lo alxuraan nga ko jox unsur ilal mibraari sëñ Dame Abdakum fi naflihi bi kitaabi rabbi samay guddi gu nekk dadaa naafila kaamilub alxuraan bi ci ñaari rakka guddi gi mu ko mujjee def bi mu xëyee la wàcc liggéey te bi mu koy def dafa wéy daanaka ba wees fi xaaj bi daanaka nekk si na ba tabaaraka bu ma juumut ci saar yi nga xool sëñ Ibrahima Fall nee na yitte la ko jox fi ne kenn mënta puukare woo ci kër sëñ Tuubaa yitte Cheikh Ibrahima Fall daanaka ku am yitte moo la ko ëpp sëñ Massamba Mbacke nee na ab tab la ko def dafa tabe mën a joxe boo ñëwaan këram da ngay gis nit ñi rang-rang ba mel na ay ceeli te ku nekk balaa ngaa dem mu dox la loo xam ne dana la doy ba ñetti fan yoo xam ne doo soxlaa laaj kenn te teewu ko julli teewu ko woor teewu ko def li muy def ci boromam te teewu ko dem ziyaare ji sëñ Tuubaa noonu la ko toppee ci mag ñi ñu baree sëñ bi nag defar googu mu leen defar ba ñu mel ni ñu mel daf leen a yebalaat ci ay barab nag ku ci nekk da ngay dellu fa nga nekkoon dellu ga ngay dellu fa nga nekkoon fi mu ne Cheikh Ibrahima Fall mii ñu bëree jàppoon na comme réeré nañu mbiram ñun Cheikh Ibrahima Fall ñu wax nañu ne Ndar gee rek amoon na fa lu toll ne juróom fukki bitik demoon na ba commandant bi fa nekkoon légumes yi muy jëfandikoo toolu Cheikh Ibrahima Fall lañ koy bayee nee na soxnaam sax loolu bàyyi mbéy ngi daan nettali ne ko soxna tubaab bi mës naa am biir buy metti bu koy dal nee na waaye dafa mujj dem seetlu ne ñu koy nduggal saa bu ñu demee jënd légumes yi ci taalibe Cheikh Ibrahima Fall yi mooy légumes yi ñuy bàyyee ci toolu Cheikh Ibrahima yi biir bi du metti bis boobu nee na mu tubaab bi di bàyyi loolu xel ba xam ne légumes yi bu ko lekkee la biiram bi dootul metti dafa fasante góllër Cheikh Ibrahima Fall ba tuddee na ko doom loolu boo ko laajee sëñ Mamour Ndaw dana la ko wax loolu sëriñ bi dafa bokk ci ab liggéeyam muy ñi mu defar nag léegi ñi mu defar ñoom dañuy sanc ay dëkk fi mu ne boo demee ku mel ne suñu Lamine Gueye Firdawsi du sanc benn dëkk day sancub dëkk ba yàgg mu sancaatub dëkk te da ngay gis seeni maam ñoom ku ci nekk dëkk ba mu sancoon yow fa nga gënee jamono yow mais yow mi doon sët bi yaa koy ëpp ambition da ngay sanc dëkk yu bari sab taaw bu gënee jamono nga jox ko mu sanc dëkk fi mu ne sëñ Fallou bi muy sanc dëkk ñu baree fii ci réew mi bëgg a def seen bopp ay gone booba ci at bi âge bi ñu toll ñoo magoon sëñ Fallou muy sanc dëkk Cheikh Amadou Moustapha ci âge bu ndaw la leen sëñ Tuubaa yebal ñu sanc ay dëkk bi ñuy sanc dëkk booba seeni 30 ans matagut ay 26 ans ak 25 ans la ñuy sanc ay dëkk léegi sanc dëkk boobu nag yóbbu fa sa njaboot ña dëkk ca côté boobu yëpp ñëw daal di dëkk ak yow nga yoral leen seen lépp di leen jariñ te doo leen lor te doo leen jariñoo tamit maanaam njariñ loo am bokk ak ñoom te doo leen laaj seen njariñ li ñu yor ñoom xam nga loolu day méthode bu gaaw ci xëcc ay nit ak xëcc xolu nit ñi loolu sëñ Tuubaa daf ko doon doxale ak mag ñi waaye teewul nag mag ñi loolu doy la wuñ ko woon dañ doon sanc ay dëkk te ku leen gis rek seen jëmm ak seen melokaan ak ni ñu mel da nga leen di bëgg te boo leen bëggee li ngay bëgg mooy bëgg a mel na ñoom waaw ndax dafa am loo xam ne yàlla daf ko jox Sëriñ Tuubaa waaye sëriñ bi da cee nayut nag daf cee nayut ndax ñi ko fekk si ñëpp da ko am te da koy def ci ñoom ba mat sëkk te du bàyyi xel fi mu ne di nga gis professeur boo xam ne mën naa jàngal benn élève am élève bi bu demee ba bëgg koo dab sax fiiraange dugg ci xolam waaye Sëriñ Tuubaa loolu daju ko ndax moom fa mu nekk xam na ne kenn du ko fa fekk moo tax comme lu mu la defal xeeb ko waaw sëñ Tuubaa lu mu defal ab taalibeem rek da koy xeeb ndax am na ku ñuy wax sëñ Modou Makhtar Mbaye bi mu demee gànnaar fekk fa sëriñ bi fekk fa sëriñ bi ñuy dundee cere ju wow joo xam ne kubéeru satal ak ndox la ñuy dunde lañ koy jàllale nee na boobu mu ngi jógee ci réew mi nee na jaar naa kër Cheikh Ibra Fall ganale gañ ma fa ganale doy na waar ci ndawal ak lépp lu fa am sikki baa nga fa di café gaak lépp nee na mu jaar ci borom Daaru Muxti gis ganale ga mel noonu nee na mu ñëw ci sëñ Tuubaa mi leen defal loolu cere ju wow lay lekk ak taalibe yi nee na loolu mënu koo comprendre mu ne ko Mbàkke sama bopp ngi toj dimbale ma ci lii
nee na sëñ Tuubaa ne ko Modou Makhtar lu tax nga laaj loolu mu ne ko damaa jaar kër Cheikh Ibra Fall maa nga fekk këram gaa nga mel na ak tabaski kër Cheikh Anta këram gaa nga mel na ak tabaski oto yaa ngay daw yow nga nekk fii ak sa talibé di lekk ca rajo woo kaasum ndox lii moom xajut ci sama bopp sëñ Tuubaa cam la ko ca tegal Modou Makhtar ndeke ñooñu yor nañ dara ne ko ñooñu de damaa jàpp ne yoruñ dara ndax lim tax jàpp ne yoruñ dara ku ma ci njëkk a gisanteel damay xeeb la nga yor ba ku fi ñëw sax bis bu ne ma dolli xam nga ki lay dolli xeeb na li nga yor daan ne ko ñooñu la ñu yor bu ma ko soxla woon man ñoom duñ ca jot dëgg la daan ne leen loolu daa taxut ma di leen tarbiya li ma leen di tarbiya mooy ngërëmal yàlla daan leen yow mal xeyam nit ku nekk yenent bu nekk ak wàllu bu nekk day ñëw ànd ku nitam bu yenent yi ràmmee ba noppi wàllu yi dañuy jóg di ràmm ak seenu nit nee na bu yow mal xeyaamee bu boobaa nag samay taalibe fi ëppoon alal ak samay taalibe fi ëppoon nanga amut solo li amoon solo mooy say taalibe yu la sagal jaamu woon yàlla bas ñi la yaakaaroon te nar a dem safara ñu yóbbu leen àjjana ci baaxuk suñu borom ak seen jaamuk yàlla daanaka bu boobaa ku ma taxawal ci ramule ma sama taalibe yii yaa ma féete fenn waaye ku ma féetewut fenn loo bari xéewal féetewu ma fenn man maa la féete fenn daan na ko yéen li ma leen doyee mooy damaa bëgg dexu ñukk gi mooy fleuve boobu ci Mauritanie balaa ngeen koo jéggiwaat di dellu Sénégal ngeen àgg ci yàlla kon sëriñ bi na mën nañoo jàpp rek nag dafa defar taalibe yi branché leen leerug yàlla ba ku leen gis bëgg leen ñoom it fu ñu nekk mel fa noonu di jariñ nit ñi te duñ leen lor di leen jox seen xéewal te duñ soxla seen i xéewal di bay ay tool di ko bokk ak ñoom ku am soxla ñu faj ko di sanc ay dëkk nag léegi dëkk bu ñu sanc nag xam ne dëkk bii moo gën a neex dëkk lii ñu ko miin xam nañ ne boo nekkee ci dëkk sax gis na dëkk ba lay gën a neex da ngay bàyyi boobu toxu ca bële looloo tax seen dëkk yi di gën a màgg loolu nag moo yaatu yooyu mat na ay plus de 400 villages waaye comme que léegi si dañoo toll ci histoire boo xamante ne nii dañuy xoolaat sax ni la ñu bind ci sëriñ bi wér na donc tey est-ce que mën nañu am peut-être une idée ci dëkk yooyu ñu wax ni sant na ko ci jamono yooyu sëñ Touba ci boppam waaw sëñ Touba nag moom jotuma natt nangami dëkk yi ñu wax ne sanc na ko 400 yooyu ñu wax nag moom xaw naa bari ci ak sëñ bi ni mu ñàkkee woon jot waaye man doonut loo xam ne vérifié naa ko ba mën cee wax loo xam ne dinañ ci ñëw sax ndax bëriwaa na ci gox yi même bu ko sancul sax ay ñi mu seexal wala ñu mu defar sanc nañu ko te loolu lépp day dugg ci liggéeyu sëriñ bi mu doon lu am solo dinañ ñëw ci Alaaji Jibi Sey léegi ci yaatal gi ñu demaat